mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar la ma bëgg a wax ak fii laa ko mën a waxee ci kër Massar Pikine Guédiowaye dama bëgg a wax ci secteur informel. ñoo xam ne dañuy daan seen doole bés bu nekk ñuy wut lu ñuy am loolu nag ma leen xamal ne man maay seen candidat man maa fi yàgg taxaw di fi wax affaire secteur informel ñun ñoo xam yan yoon nañu mën a jël pour yëkkati seen compromis yéen waa secteur informel. wax naa déjà ne yéen banque populaire dinañ ko teg ci taabal bi de 50 milliards jigéen ñi gis ci seen bopp. di wax ne artistes yi ñu ngi ci biir chaque artiste un toit ànd naa ci dinañ ci liggéey incha allah. moo tax ma bëgg 24 mars bi maa ngi leen di woo yéen ñëpp. suñu programme bi agenda de redressement national sport mi ngi ci biir. sport ñu jàpp nañ ne day defar jikko ku gis Siteu ku gis ñoom Mohamed Ndao Tyson à l'époque seen taxawaay ni ñu taxawee lay jeunesse bi jikko yooyu am ful ak fayda bëgg seen réew fonk askan bi fonk jigéen fonk seen waajur bu jigéen jikko yooyu la ñu bëgg mu law fii ci Sénégal xale yi xam ko. man Mamadou Lamine Diallo man ci boppam danaa nangu foo maxana nekkee benn ma dem fa justice nee naa leen président bi ci boppam dana war a wàññi ay pouvoir am 24 mars na ngeen mobiliser wu seen famille seen am di jàmm yëpp ngeen ne leen nous avons la solution des problèmes du Sénégal dañuy gagné Sénégal dafa war a gagné xale yi bu kenn xaaj il faut être courageux. Sénégal ci biir Afrique de l'Ouest soo wàññee fukki koom-koom yu gën a màgg ci àddina bi dina nekk ci biir am nañu suuf am nañu naaj am nañu ndox am nañu ay ressources naturelles am nañu fer am nañu or am nañu zircon am nañu pétrole am nañu gaz yaa xayti loo leen bëgg ci. asalaamaaleykum mbokki Sénégal tey la campagne bi di jeex maa ngi remercier vraiment suñu équipe de campagne jël remerciement yëpp teg ko ci loxo honorable Chérif Théodore Monteil. mënuma nag terminer campagne bi te duma dellu si ci loo xam ne daf ma ñor lool mooy affaire décisionnaire yi enseignants décisionnaire enseignants yi sonn nañu ci suñu système éducatif ma leen dalal seen xel dossier boobu danaa ko régler décret yi dinañ ko signer loolu laa leen bëggoon wax di leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.